honorable est-ce que sa ànd ak ku mel ni Ousmane Sonko dina yomb yow est-ce que dina yomb dans l'avenir bu par exemple su fekkoon lu war mën a nekk est-ce que luy yomb lay doon. xam nga li ma soxal man. waaw mooy na ma mar a taxawee man en tant que Aminata Touré loolu mooy li ma soxal fi ñu toll. d'accord voilà loolooy li ci ëpp solo. maintenant nag àddina moom. lu nekk mën na ci xew. d'accord lu ne mën na ci am ci ëllëg ci wàllu politique. d'accord alors dafa am suñu naataango boo xam ni itam mi ngi ci jafe-jafe Pape Alé Niang juste yaakaar naa ni ci semaine bi mu amee sax jafe-jafe yooyu ci nga ci àddu. am noo gisee vraiment rafetlu wuloo niñ ko jàppee et puis nga sàkku itam ñu bàyyi ko lan nga ci yëg boobaak léegi dafa mel ni ce message boobu dégguñu ko parce que bàyyeeguñu ko. ah maa ngi sàkku ñu bàyyi ko dans les immédiatement loolu laa waxoon parce que Sénégal dañ ko xamee ci liberté presse. Liberté presse nag dafa ànd ak ngay gouverner am journaliste bu lay wax lu lay naqari nga koy muñ. loolu mooy liberté de la presse ndax nag ci temps wu damay jël rek temps wu président Abdoulaye Wade mais ku mel ni ministre Abdou Latif Coulibaly bind na fi livre boo xam ne bi mais vraiment defe naa ne livre bu tàng la woon. tout à fait voilà bon ñett nekkoon au pouvoir muñ nañu ko kenn tëju ko bon jàpp naa ne journaliste boo nekkee ci exercice su sa fonction. mais wax dëgg yàlla weesu nañ suñu démocratie noonu laa ko wax weesu nañu jamono joo xam ne dañuy jàpp journaliste parce que day def liggéeyam. kooku dama jàpp ne weesu nañu ko te loolu rafetlu ci suñu image réew. d'accord voilà bu dee dafa yor ay documents mais courage bi mooy ñu dem seeti ñi nga xam ne ñoo ko jox document bi. parce que journaliste li ñuy xaar ci moom mooy mu wax information bu juste boo xam ne da koo tëral ci document. te ay sources am. waaw te ay sources loolu lay journaliste lu ko may journaliste dootul am di. voilà ña joxe information ba te waroon koo garder nag état dafa war am courage bu dem seet ñan la bu ñuy sanctionner ñooñu la ñu war a sanctionner. parce que léegi jamono foofu la toll. d'accord voilà dafa am ay même des lanceurs d'alerte dañ naan ñooy yëgle yi nga xam ne xëy na bu amee dana gaañ askan wi partout ci àddina bi yëpp donc loolu vraiment du lu rafet ci image u Sénégal. d'accord ñuy téye journaliste Sénégal dépassé woon na foofu président sax def na ay déclarations yu mu doon wax ne ci région am kenn du téye journaliste voilà donc ñu libéré ko et puis kaso war na cee bañ a am yoon. voilà d'accord parce que am na garantie de représentation la jar. d'accord loolu day tax sax ñu taxaw ci bracelet électronique yi.